waa kay si yàqu naa nga xam ne yaa ngi laaj comme ni ko fekk dafa jàpp na bu lekk yenn lekk dafa am xet ndax bu raxasoo naa day war a faaw mu jàppwaat laaj nga laaj boo xam ne day mat naa bàyyi xel lool te ñuy wax jëm ci bëriwul de ñu koy laaj bëriwul normalement dañoo wute ci lekk luñ togg ci safara mbaa luñ lakk ndax day toñ jàpp wala toñ jàpp normalement dañ cee wute ko kii wute mi ci lépp ci saxaaba yi la woon ba nëgë ne ñii dañuy wax ne waaw boo lekkee boo jàpp na bu lekk ndawal guñ togg muy ndawalu nag wala ndawalu giléem wala ndawalu xar ak bëy boo noppee da ngaa war a jàppwaat ndax ñu sama wax ne benn xadis ne tawadda'u mimma massathu naar lu jëflanteeg sawara bu ngeen ko lekkee ba na ngeen jàpp ñii jàpp ne loolu saxul loolu li mu jur mooy raxasu gàllaxndiku ndax ku lekk lu am diw wala ngaa julli wala lu am graisse wala bala ngaa war ngaa raxasu doonte am sawla sax war ngaa raxas sa loxo yi ko doon lekkee naan loolu jublu ci wutu bi ñenn ñi jàpp ne déedéet jàpp gi lu jublu jàpp ci lislaam waaye da ko mujjoon diri muy xadis da ko mujjoon tegwaan muy xadis jàpp moome kaana axirul amrayni min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tarkul wudu'i mimma massathu naar li di mujj di jëfe mooy lekk luñ muaalaje ci sawara mooy lekk luñ togg mbaa luñ lakk ci ndawal daw ko tax a jàpp loolu mooy kaana axiru amrayni tarkul min rasulillah sallam tarkul wudu mimma massathu naar daw ci jàpp xolamaa yi saxal lii waaw ne xadis bi wér na moom wér na ne daal ko def waaye nag du ndawal yëpp ndawalu nag la mujjoon bu ko lekkee du tax mu yeesalaan jàppam mbaa ndawalu xar mbaa ndawalu bee waaye ndawalu giléem moom fu mu ko masa lekkee daana ci numtudi daana yeesalaan jàppam kooku nag moom ba tey moom mi ngi des ci am xilaaf dégg nañ ne ci suñu benn sëñ mu ñu daan jàngal Cheikh Bara bu mujjumul xafisahullah wara mu daa wax ne li gën a dëppoo ak wara dëppoo ak al axwat gën a dëppoo ak ixtiyaat mooy boo ko lekkee pare nga jàpp waaw donte ngirum maale moom seen téere furoox yi dañ koy dàq dañuy wane noonu wala ak laxmu jusurin boo ko lekkee boo ko ciy firi jàpp waaye buñ sukkandiku ci nusu ahadis yoru daal al axwat wala ixtiyaat mooy boo ko lekkee ngay sal jàpp amma bu dee nag ndawalu nag nag mbaa ndawalu xar mbaa ndawalu béy moom boo ko lekkee jëru ngay sal jàpp ndax dañuy sukkandiku ci xadis yu mujj yi jàpp ne moo nasxu bu njëkk ba te mooy kaana axirul amrayni min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tarkal wudu'i mimma massathu naar aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam amma bu dee yeneen yi des nag comme te ay xeetu soble wala laaj wala yu mel noonu boo ko lekkee te xet gi dugul sip nañ ngay dugg ci jàkka rek ak di jaxasoo mbooloo yu mel waaye du yàq dara ci jàpp moom bu dee soow nga naan wala yu mel noonu sopp nañ nga gàllaxndiku boo lekkee lu am diw ba da ngaa jul sopp nañ nga gàllaxndiku mooy itam waaye bu dee ci ndawal yaa moo am wax yooyu bu dee yeneen gis na xëy na bu raxasoo gàllaxndiku rek wala taala axam bi sawaab